الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ñu ngi ci laa yafqahuun ñu ngi tolloon ci dars bi nga xam ne mooy jàngale ne ñuy wax ne tasawuf amut benn firi kon amutoon ñu leer lal leen baatu salafiyee kenn mënu koo firi te teewut am ngeen mbooloo mu ngeen ko tuddee te jàpp nga ne lañ nekkoon lu am la te baatu salafiyee sax moo gën a niru loo xam ni firi la ndax lan ndax waxoon nañ ci dars bi passé ne ba mag ñi ngay wax ne ñoom ngeen roy mag ñooñu ñoo nekkutoon ci benn mbir dañoo wute woon far ana kan ngeen ci roy ka ngeen ci roy ne moom moo nekk ci njub kanaa kon kooku mooy salafi ndax moo toppoon yonent bi ka nekkul ci njub kanaa kooku moom waa bidaa la parce que toppul yonent bi ndem lam nekk du njub lu tax moom toppul yonent bi te nekkul waa bidaa sa nitu tey yi nga ne ñoom topp yonent bi waa bidaa lañ doy na waar lañ ci mën a déggee mooy ne mag ñu baax ñi la ko daree saxaaba yi ba tey dañ daan jëfandikoo seen xel yi di góorgóorlu jàpp ne lii mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu nekk ci mais du tax mukk loolu ñu àttee ci ne mbooloom sàngam ñoo nekk ci biddaa mbooloom sàngam ñoo nekk ci sunna déedéet loolu xaaj googu ñu xaaj wuutee am rek nga ne ñi ñoo réer ñi ñoo jub loolu ci boppam mooy biddaa loolu dars bi passé mën nañ ko cee jàngee moo tax mu ne fay tiraabin ban jaxasoo ashaddu moo gën a tat min haza ci lii ñuy wax ne ñoom ñooy salaf te salaf nekku ñoon ci benn mbir ba pare benn ñu ne ñoom ñëpp lañu roy ñu jub ak ñu jubalul te loolu kenn mosu koo wax te loolu it yaakaar naa ne ñoom ñemuñ koo wax ne ñi nga xam ni wóor nañu seen atti sawaab la jub la ak ñi nga xam ne juum nañ ñëpp la ñuy bokk roy loolu mënuñ koo sax def ndax léeg-léeg ñu atti ñaari atti yoo xam ni kenn mënu leen boole far kon nekk nga nekk salafi firi gi nga firi sa bopp ne yaa salafi ak jaxasoo la bu tat goo xam ni xamoo noo koy firee su fekkee da ngaa tànn ñenn ñoo nekk ci njub ndax ñoo toppoon yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ñoo nekk ci sunna ñoo toppatoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kay ñoo nekk ci bidda ndax loolu ñeme nañ ko wax ci sarafu saali mag ñu baax ñi déedéet waaye teewut seen ñàkk dégg tax na ñu askane ko ci ñooñ dund ak tey ndax wutee na ñoom rek ci ay masala toppuñ leen ci masala yooyu ñu ne ñoom ñoo nekk ci biddaa bana leen sax ay xéewéer ngeen te saxaaba yi def loo xam ne nii wutee gu mel noonu wala gu gën a tat loolu ñoom ñu ne saxaaba yooyu lañ topp loolu doy na waar te amal si dañ taroo xaxta nga dégg mu ngi continuer ba léegi di lay ne tur wi ñàkk am benn firi du ko génnee ci tasuuf nekkoon lu am ci jamono yonent bi déedéet mu ne as saqaafa lam yasil yegul al musaqifuuna ñooñ saqaafa xatal aan ba léegi ila taarifin ci xam le jaamiin bi aji dajale maaniin bi aji génnee lépp lu ci bokk li saqaafa ñeel saqaafa jaamee mooy xamle goo xam ne dugal na lépp lu ci bokk maanee mooy xamle goo xam ne génn na lépp lu ci bokkul nee na ñooñ saqaafa ba léegi mënuñ laa firil saqaafa ci benn firi waxat awrada rotana al ustaaz malik bu nabi fi kitaabi ci téeram al mawsum bañ tuddee bi saqaafa malik moomu defar na téere bu ñu tuddee saqaafa rotan la fa 20 taarifan ñaar fukki xamle li saqaafa ñeel saqaafa ñaar fukki mbir su ma ataatoof mu dikkee bi taarif yi ci xamleem a saxsi gi ka jug jëmm maanaam moom mu indi xamleeg boppam fii safaatin ci paas kaamiratin bu mat sëkk saqaafa rek moom nam ko xamlee bokkut ak yeneen ñaar fukki mat na paas bu mat sëkk walam yashuk sikkut ahadun kenn min adami ittifaaq si ñàkk dëppoo ala haddin ci ab firi ma jaamiin bi aji dajale lépp lu ci bokk maaniin bi aji génn lépp lu ci bokkut li saqaafa ñeel saqaafa amul kenn kuy sikk ne saqaafa moom amul benn firi muñ ko mën a firi ne lii mooy saqaafa ndax loolu day tax ñu ne saqaafa amut parce que amul benn firi muñ ko mën a firi déedéet parce que tur wi dafa indi melo ci loolu rek waaye tur moom du caageen mooy dëgg-dëgg loolu waaw tur wi mën na faa ñàkk fekk mbir maa ngi fa li anna al qadiyata ndax masala fi tasawuf ci tasawuf wa saqaafa ak saqaafa wa salafi ak baatu salafi
in kaan dem nekk na hunaaka foofu maa yasiwu la wér na añu sama ñu tuddee ko bi salafee ci salafee ka mazhabin comme ngir sax bu dee ngiram salafee sax am na masala yooyu xadiyatun masala la mumaarasatu ñuy jànkuwanteeg di ko dund la xadiyatu nekkul masala muqaawalatu yoo xam ni lu ñuy wax la nekkul ay wax rek waaye lu ñuy dund la loolu mooy tasawuf tasawuf du loo xam ne nii faw ñu def ko taarif benn taarif pour ñu door a xam ne lii lu am la déedéet xataa saqaafa dëppoo wuñ ci firima mais teewut jëmmi saqaafa lu am la ñaareel bi mooy saxsiya dëppoo wuñ ci firima waaye saxsiya lu am la ba léegi mu ngi ci baat bi ñëwagut ci leneen yi is allaajal ay aalamin bépp borom xam-xam ay aalami nafsin bépp borom xam-xamu nafs ñi nga xam ne xam nañ wàllu nafsu bakkan ak nit ak yooyu laaj leen aw yuftax wala nga ubbi ay kitaabin bépp téere fi hadal ilmi ci bi la xam-xam alxatir bu dansé bi ubbil téere bu la neex ci xam-xamu nafsu bi fa sa taqifu da nga taxaw ala taarifa ci ay xamle mutaadidatan yu liimu taadduda maarisi ilmi nafsi comme lii moog ñooy jànkuwante xam-xamu nafs wa tijaahati ulama yi ak jublaleeg borom xam-xam yi borom xam-xam yi ci côté boobu ilmu nafsu dañ lay jubalee ci benn mbir ne lii mooy ilmu nafsu ak firima da ngay gis ne lu wutee la mais ndax tax nañu ne ilmu nafsu amut inkay am na de am na de li xam-xam la boo xam ne dana war waaye am na mu ilmu nafsu mais firi yi du benn ndax léegi firi yi wutee yi dafay tax nga dàq jëmmi mbir ma loolu moom ku laayef xoox na rek ñi nga xam ne duñ dégg rek ñoo koy def ak tabia mu ñëwaat ci beneen lu ñuy wax tabia muy nature wala shaxsiya firi mi ci wàllu ilmu nafs shaxsiya nga shaxsiya mooy melo yi nga xam ne mu ngi ci jëmm ji loolu firi mi wutee na ci ku nekk ak noo ko firee baatu tabia tamit noonu tabia mooy nature bi maa maanaa tabia la mooy maanaa tabia ay neen masdar ana fu ñu jëlee maanaa boobu allazi gi nga xam ne ji danañ fekk fii ci moom taarifaha xamle tabii aljaami gu dajale lépp lu ci bokk almaani gu génne lu ci bokkul ban téere ngay dem wala fan ngay dem fekk ko mu firi tabii firi moo xam ni lépp lu ci bokkul génn na lépp lu ci bokk dugg na min al aalami ci xam borom xam-xam allazi bi nga xam ne arrafa xam na ne tabii wa mata ak kañ lañuy am firi moo xam ni firil nañu lan mooy tabii waaw yii yëpp ay mbir la yoo xam ni luñ nangu ne am na te firi yi du benn wutee na nga sepp ci tasawuf rek na moom comme que firi yi wutee na moom xamut loolu moom benn mu bokk ci ñi nga xam ni dañoo xañaan wala laa yafqahuuna dégguñ aqul danaa wax ne yaani ndax dana na mu haada lii anna shaxsiya na baatu shaxsiya maalumatun lu ñàkk la parce que firi mi du benn wa tabia wala ñu ne tabia baatu tabia mafqudatun lu ñàkk la li adami wujudi xaddin ngir ñàkk am firi jaameen bi aji dajale maaneen bi aji génne lu ci bokkut laa yaqul du wax man ka nga xam ne bii nekk na ci moom muskatun lu law min al aqli ci xel zaariku loolu ku am xel du wax loolu xataa bayna lazina ba ci diggante ñi nga xam ne laa yafqahuuna dégguñ sax ñoom dañu wax ne tabia amul shaxsiya amul parce que firi mi du benn léegi lu tax ñu jagleel ko tasawuf ñoom maanaam xam nga lii mooy caaxaan dëgg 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 da ngay gis yoo xam ne nii muy saqaafa muy shaxsiya muy tabia ba ci salafee gi yëpp mënoo koo firi te nga nangu ne lu xam la ba pare dem ci tasawuf ne firi mi ñoom nañ firee tasawuf wutee nañ ci kon tasawuf amut bu amoon sax ñu dëppoo ci firi ma loolu mooy lan dëgg-dëgg loolu mooy laa yafqahuuna dégguñ te tur sax amut problème wala tansa bul fàtte yaa axi yow sama mbokk lafzal irhab baatu irhab ñu di ko wax terrorisme xaw ma mooy ñooñu di sonal àddina bi léeg-léeg ñu askane ko ku baax ndax bëgg ñaawal der rek baatu irhab allazi bi nga xam ne lam yattafiq dëppoowut ak siyaasi yoonu ñun politique xatta aan ba léegi raa taxdiid yi ci firi ko amul benn firi buñ dëppoo ne lii mooy irhab wa rubbama lan yattafiqoo amaana sax duñ dëppoo alay ci firi moom ilaa yawmi yubaasuuna ba keroog buñ leen di dekkil
mënuñ laa firil lenn ne lii mooy baatu irhab maa ànd na ànd ak ne moom huwa allazi mooy li nga xam ne yuqiimu mu ngi yëkkati adduna adduna bu yuqiiduhaa te mu di ko wàcce te baat boobu mooy yëkkati adduna di ko toogal fil aawinati si jamono arrahina gu teew bi jamono ju teew ji terrorisme mooy bëgg yëngal adduna bi di ko yëkkatee ko taaj te pourtant baat boobu am dëppoowuñ ci firéem mu ne firee nañ ko walaw china buñ bëggoon am nu laxisa ñu tënk la xul naa dañuy wax ne inna xadda naka firi mbir muhimmun am solo la jiddan lool li ay almin ñeel bépp xam-xam xam-xam bu ne ñu indi la ak xamleem firil la ko ne lii la am na solo lakin waaye lu mu am solo laa yataadda du jéggi kawnoo ak nekkam wasfan di melal li dalika al almi ñeel boobu la xam-xam laa xalqa nekku day bind lahu ñeel xam-xam boobu nekkul moo bind xam-xam boobu nga xam ne bu fi nekkul xam-xam boobu amut déedéet waaye daf lay melalal xam-xam boobu rek kon taxaw ne tasawuf amut ndax firi mi sax dëppoowuñ ca loolu koo dégg mu koy wax xamal ne amut xel wantiqaaul awsaafi wantifaaul awsaafi dàquk melo yi laa yen fii du dàq alxaqaayiq dëgg-dëgg mbir yi lii melal luñ ko dara rek tax am ñu ne amut déedéet nit mën naa judd ñu ba mu juddoo wutalu guñ ko tur ndax tax na ñu ne amut déedéet am na waaye wutalu guñ ko tur gannaaw ko lañ ko wutal tur dàqu melo yi du dàq dëgg-dëgg yi illaa inda allazina lu mooy ci ñi nga xam ne laa yafqahuuna dégguñ ñu déggu rek ñoo naan lii tur wi dëppoowuñ ci kon xamut saaniyan ñaareel ba ci firi gi mooy innal mutasawifa naka mutasawifoon yi arafu xamle nañ madahibum seen ngir a sunni bi këjug sunna taarifa ay xamle mutaaddidatun yu liimu taxtalifu dana wutee kalimaati ay baatam lixtilaafi l azwaaqi ngir wuteeg mos yi wala diqil qawaalib ak ngir xatak mool yi al lafza yi këjug baat ndax lañ dékku baat bu ko ëmb yombut lañ dékku fa mu jógee dafa sori lakin maaniha waaye maanaa yi mutaxidatun lu bennoo la mutanaasiqatun lu taftaloo la mutaqayidatun lu tënku la daa iman ba faw bil kitaabi ci alquran wa sunnat ak sunna ñaareel ba mooy tasawuf baat tasawuf ci boppam ñëw nañ ci salafiya moom kenn xamul mooy baatu lan moom amul sax moom far ndax ñoo roy mag ñi moom amul ndax mag ñi nekku ñoon ci benn mbir ba ñu wax ne ñi ñoo roy mbir mi mbir dañuy nekk ci nit day nekk ci lenn ñu ne ñii ci lii lañ nekk su ko defee ñeneen ñu ñëw gannaaw gi nekk ci loolu ñu ne ñii ñoo roy ñi mais salafiya ñoom dañoo wutee woon salaf mag ñi dañoo wutee woon ba jaas sax doon dox seen diggante yéen ngeen bëgg a ñëw ne yéen roy mag ñi léegi ku dul salaf yi nitu bi daala te ñoom ñu wutee woon kan ngeen ci roy loolu waxoon nañ ko koo ci jàpp rek ne moom mooy salaf kon keneen ki roy yonent bi ci bidaa la nekk mënoo ko génne ci bidaa boo jàppee ne ñoom ñu ngi ci njub lu tax tey nag nga bëgg a bidaaloo si nit ci jamono baat yooyu amut waaye tasawuf moom ñooñ tasawuf xam la nañ ko dëgg la xam lañ ko xam ne lii mun a parce que seeni mos du benn ku nekk la nga mos rek noonu nga xam lee tasawuf mos yi wutee na baat bi attanut mos yëpp firi ko waaye ku nekk la ngay yëg ci tasawuf loolu lu dëppoog alquran lu dëppoog sunna la nga xam ne lii mooy tasawuf ana foofu ban problème mu nga mel ne rek ñu nekk ci garab gu yaatu tool bu yaatu ku nekk ci ron garab gu rafet nga misaal tool bi ci garab googu ne tool bi nii la mel naa la mel mais waxoo ne loolu rek tool bi nii rek la mel mais dangaa joxe benn melo ci tool bi ndax baat bu mën a melal tool bi yëpp moo yombut dégg nga keneen ñëw ci ron garab melal tool bi comme la muy janoog moom keneen melalee ko comme ni muy janoog keneen melalee ko comme ni muy janoog ñoom ñëpp nag kenn waxu ci ne nii rek la tool bi mel mais moom lii la gis loolu la melal seen wax yëpp égal tool bi tool bu rafet la ana foofu ban problème moo fa am noonu nga mën a dëppalee firi yi am ci tasawuf mënoo ko dëppalee salafiya googu nga xam ne kenn xamul mooy firim lan loolu la ñuy wax
ci tasawuf mooy kenn ku nekk yëg-yëgam ak mos-mosam gi dëppoo alquran ak sunna moom la firee tasawuf ne lii mooy tasawuf maanaam noonu la ko melalee ne nii la mel parce que moom loolu la ci yëg keneen melalee ko noonu keneen melalee ko neneen la mu yëg keneen melalee ko neneen la mu yëg mais ñoom ñëpp soo leen melo yi boo ko xoolee égal daf lay jox ne tasawuf mooy jublu yàlla dëgg-dëgg jublu yàlla kon koo gis jubluwul yàlla dëgg-dëgg jublu yàlla su ne la suufiyanke la waxu dëgg waxu dëgg boo jëlee nag koo xam ni génn na yoonu suufiyanke ak nañ ko melalee ak nañ ko xamlee bëgg koo firee ak suuf yi bëgg taqalee der kooku suuf yi demal ci lislaam nga léegi nga gis jullit buy naan sàngara ndax day tax ñu ne lislaam ci boppam diine naan sàngara wala déedéet kooku moo génn ci yoon wi mais tasawuf moom moo njub rek ku jubul rek bokkoo ci bokkoo ci nit nag dana laajte ne comme que tasawuf moom mooy njub lu tax ñu koy ràññaleel ab kuréel mais comme que salafiyé mooy topp sunna lu tax ñu koy ràññaleel ab kuréel ñaareel ga mooy ñii am na lu ñu ràññee ko mooy dëddu àdduna bàyyi lépp lu dul yàlla génnee ko seen xol jublu yàlla ba yàlla gënal leen lu ne ñu mën a taxaw ba yow yëgatuñ la te ñu ngi nekk ak yow di yëg yàlla kese loolu xutee nañ ci ak koo xam ne xeggoo ci maqaama boobu comme nu Zuraaratu bun Awfa doon jullee bay dee comme nu Abu Hurayra doon xamee comme nu ahlu sufa ràññee ko woon ci bàyyi lépp taqoo jaamu yàlla ak jihaad nekk ci jàkkaay yonent bi ba yàlla di wax yonent bi ne ko na nga ànd ak ñooñu wasbir nafsaka maa alladina yaduuna rabbahum bilgadaati ak lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi laa yastatiuna darban fi ardi yàlla tagg leen wax seen melo sant yonent bi mu ànd ak ñooñu ñu tuddee leen aw tur bu jagoo muy ahlu sufa te pourtant lañ nekk mooy mbaax rek te saxaaba yëpp a ngi ci woon lu tax tuddee wuñ ko woon saxaaba yëpp mais ñu tuddee leen ko ñoom kese maas gu nekk nag am na ñu mel noonu comme nu mu dëppoo ak maas kooku loolu mooy tasawuf kon firi mi amul problème xus jëlal wa taamal nga setantal maa awradahu la nga xam ne rotal na ko daalika rajulu góor googu fi taqdis yi ci téeréem boobu di taqdis nga xam ni mën nañ ko firi tadnis rek tilimal rek la min taarifa ci ay xamle bi shaklin taasufin ci melo lambatu gu métti sax li kay yualliqa ngir mu commenté ale yi ci loolu fi ma baadu ci lu gannaaw ci gannaaw ga kama yaxwaa comme nu mu ko neexee jël yenn taarif rek ci tasawuf andi ko ci téeréem pour commenter ci nu ko neexee dégg nga noo xam ne dëppoowut ak ña ko doon xamle lañ ci namm misla xawli comme waxam ju mu wax aqiba iradi taarifal junaydi gannaaw bu mu rotalee taariful junaydi ne tasawuf wal xuluqu moo jikko man zaada alayka bil xuluqi ki la ëpp jikko ju baax zaada alayka fi tasawuf moo la ëpp tasawuf loolu la imaam junaydi wax mu koy commenté ne hadali qawlun wax la waarihun ju leer dégg nga lakin waaye nag ahsanu ma fasaru li gën a rafet ci lañ firee bii ci moom alxuluqu jikko boobu moom xawlum seen wax al inraad dëddu an i'tiraad ci critique mu ne li gën a rafet ci liñ firee xuluqu mooy bàyyi critique bëgg wax ne firi nañ ko firi yu ñaaw waaw dafay fekk lu rafet mu ñu jël ko bëgg koo firi gu ñaaw mu ne aqul dama wax ne haada lii talbisun ak lëntal la xatirun bu dansé way lam nakun di la nekkuñ sax fi kitaabi taqdis ci téere taqdis taxul ñoo jug waaye lii mu fi andi ne nii lañ firee tasawuf lii loolu lëntal la zalika loolu an jumlatu i'raad naka jumlaab dëddu an i'tiraad ci critique laysa nekku tafsiran di firi li xuluqi ñeel jikko wa innama mujarradu taarifin naka rafle xam la rek la li abi sahlin as-Su'luki ñeel abu sahl as-Su'luki rahimahullah yàlla ko yàlla yërëm li tasawuf ñeel tasawuf abu sahlin as-Su'luki moo ne tasawuf mooy al i'raad an al i'tiraad bul critique yàlla ci dara waaye nekkul ne dañoo firee xuluqu ci waxi imaamu Junaydi ne mooy firi al i'raad an al i'tiraad mais bëgg lëntal lii di xam ne tasawuf lii di xam ne tasawuf
nga jël lenn li ne mooy xam leen leneen li loolu mooy bëgg lëntal al i'raad an i'tiraad nga ne mooy firi baatu xuluqu ci wax imam Junayd ji mu wax ne tasawuf mooy xuluq loolu mooy bëgg lëntal gis nga nar yi ñu fi nekkee nar rek lépp luñ critiqué tasawuf ci ëpp naral ko rek la waaw naral ko rek tant que sosuñ duñ mën a yàq deru tasawuf daa bàyyil xaasa lii sax jaaniban ci wàll wa adif laafa ila zalik tam si loolu baadama awradahu leen si leen xam ne rotoon na ko baadama awrada leen si leen xam ne rotoon na hunaaka foofu min xududin ci ay firi dégg nga firi yi nga xam ne firi nañ ko tasawuf tam ñëw bokk na ci misla bokk na ci at tasawuf woo moom aljiddu mooy góorgóorlu fi suluki si soobu ila malikil muluk jëm ci buuru buur ñi tasawuf mooy ni nga sooboo jëm ci yàlla nga góorgóorlu ci bu dara dox sa diggante ak sa borom bu mu nekk soppe bu mu nekk noonu soppe yi danga leen di jàppee ci misaal ku doon dox jëm ci buur boo xam ne am na lu ne gannaaw ga mu gis garab gu rafet gu naat guy waddali wurus ak xaalis dégg nga am picc yu rafet nekk fa di way couleur ba bul xam nu mu rafeteewut loolu mooy soppe yi wala ku doon dox jëm ci buur boo xam ne am na lu ne moom lépp nga dem ba ci digg ba gis fële ay gaynde ki segg yu ñàng garaaw raglu ñoon ñooy noon yi bis boo taxawee ci wurus ak xaalis yooyu di jéem a for bam tardeel la sa rendez-vous ak buur bi dana nangu la nga fa jël yëpp te yow doo nekk bokkati soppeem teraanga gëm la waroon defal da nga koy ñàkk teraanga ak buur mu ëpp foofu la ngay jëlee foofu maanaam boo taxawee di xool garab gi wala nga nekk ci di fot ci wurus bi xaalis bi mu tardeel la ci rendez-vous bi nga waroon am sa diggante ak sa borom gaynde yi it buñ la ragalooyee ba nga dëpp mu tardeel la ci rendez-vous bi nga war a am sa diggante ak sa borom mais mutasawif na mooy koo xam ni àddina ak ay soppe duñ ko yàqal digganteem ak boromam luñ ko bëgg du tee lu neex yàlla lay def du leen sóoraale ci jëf ji bay def lu naqadi yàlla la muy def bu leen neexee loolu lay def bu leen naqadee loolu lay def waaye noonu yeeg ñi koy dogaale duñ ko arrêté dafay dem rek parce que ki ko xoo xam na ko te dana ko sàmm kooku mooy mutasawif ban firi moo gën a rafet li wutee koo xam ne ni buñ la fayee xaalis rek nga taarif ci rek xas si ñu la neex waaw gàttal sa sikkiñ nu mu ko tuddati gàttal sa tubay guddal sa sikkiñ nekk si internet bi di xaste di saaga fekk dañ lay fay te ku la topp fekk la ngay naan sàngara waxuma ko de seen mbokk ko wax bu yàggut koo xam ne si ñoom la bokk xam na de nee na bëri na koo xam ne ñu ngi koy fay gàttal tubayam guddal sikkiñam boo ko toppee da nga fekk fu muy naanee sàngara taw niru na dëgg parce que kuy lor say mbokk jullit di xaste parce que dañoo wuteeg yow ci masala nga ne nitu bidaa lañ yow yaay salaf yi te salaf yi ñoom nekkuñu woon si benn mbir ñan nga ci topp nga ne ñu si nekkoon ci njub laa si topp ñu si nekkoon ci njub ñoo nekkoon ci lan ci lu yonentu nekkoon ñeneen ñi ñoom ci lan lañ nekkoon xanaa nitu bidaa lañ nangoo leen wax nitu bidaa nga ñëw di wax tey say nitu bidaa lu may bëgg a yàq sa magi tey ba pare door a dem ci magi démb yi kon góorgóorlu si sooba gi nga sooba jëm sa yoonu borom mooy tasawuf a tasawuf woo moom ibtixaalu wasilati mooy sàkku wasila mooy ku la eggale ci yàlla ilaa muntaal fadila jëm ci doy tarwaay nga neel tasawuf mooy nga xuut wasila bu la eggale ci doy tarwaay nga neel wasila nag dafa am ñu wax nag mooy ragal yàlla topp ndigal yi bàyyi tere yi loolu mooy wasila waaye lañ wax du njub parce que ñoom nangu nañ ne al waaw lil mugaayara waaw li muy tekk mooy mugaayara jaa dikk na ahmad wa muhammad waaw boobu dafay tekk ne muhammad ak ahmad duñ benn waaw loolu lay firi yàlla dafa ne yaa ayyuha allazina amanu taqullah wabtagu ilayhi al wasila yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla pare ngeen door a sàkku wasila kon ragal yàlla ak wasila du benn soo ragalee yàlla ba pare toppal koo xam ne nii boo toppee ci ay ndigalam ak i xaalam
da nga xam sa ngërmaane sa borom loolu la yàlla waxaat si beneen laa yaa ayyuhallazina aamanu taqullah wa kunu maa saadiqin yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla gannaaw bu ngeen ragal yàlla ba pare ngeen dem seet ña dëggu ngeen ànd ak ñoom kon ragal yàlla ba pare xool koo xam ne nii ku dëggu la ku la gën a ragal yàlla la ku la gën a set la mu heggalal la li nga xam ne nii mooy résultat wu ragal yàlla loolu yàlla ko santaane moo tax mooy ragal leen yàlla su ngeen pare ngeen ànd ak ñu dëggu bu doon àndoo du jëriñ yàlla du wax loolu yàlla du wax loolu kon gannaaw boo ragal yàlla nga war a seet saadiq ku dëggu nga ànd ak moom pour mu boole siddiqin yi nga mën a bokk siddiqin yi loolu réel ak tasawuf moom isticmaala kullu xuluqin mooy jëfandikoo bépp jikko sanniyin bu yëkkatiku wa tarki kullu xuluqin bàyyi bépp jikko daniyin bu suufi léegi mooy tasawuf jikko ju kawe ju ne nga nekk si jikko ju suufi ju ne nga bokk ku nekkul ci lii ne yaa nekk ci lu la neex waaye loolu bul ko askane tasawuf waaw waaye ñu ne lii mooy tasawuf nga ne yaa bañ du tasawuf nañ jël lu ñaaw ne moom mooy tasawuf déet waay lii mooy tasawuf lu ñaaw loolu nga ñuy wax da ngay wax kan moo ci nekkoon a tasawuf moom an yakun mooy mu nekk an abdu jaam bi fii kulli waqtin ci bépp waxtu bi ma ci la nga xam ne moom awlaa moo gën a xëy bii ci moom fil waxtu ci waxtu woowu tasawuf mooy waxtu wu nekk jaam bi li gën ci moom rek ci lay nekk ci jamono jooju li gën a xëy ci moom rek ci jamono jooju ci lay nekk mooy ibnu waxti ren doomu waxtoom la a tasawuf moom an laa tamlika mooy bul moom shay'an dara wala yamliku ko te dura moom shay'un dara tasawuf mooy moomoo dara dara moomul la yow moomoo dara moomul la lépp yàllaa ko moom loolu mooy tasawuf mooy ku delloo lépp yàlla mu amul lenn lu mu askane boppam waaye amul lu mu keneen koo xam ni moo ko moom lépp yàlla la jàpp ne moo ko moom kooku mooy mutasawif yàlla mi moom nag mënu la defeel nii bul def nii nañ tëralee nii lañuy tëralee duñ tëralee nii mu nangu lu yàlla tëralee mu nangu kon boo xoolee delloon la yàlla lépp ba pare tënku ci sharia mooy nu yàlla tëralee waaye léegi ñu jël baat yi firi ko firi yu ñaaw yu bokkut ak la ko sufiyanke yi firee loolu lépp pour lëntal def talbiis a tasawuf moom istirsaalu nafsi mooy xebal sa bakkan ma allahi mu ànd ak yàlla taala kawe ne ala maa yurid ci lim bëgg tasawuf mooy sa bakkan bi na topp yàlla ci lim bëgg an yakuna hawaaka tabaan li ma jaa bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa bëgg-bëgg moo la yonent bi andi lu mu diis buñ la waxoon rayal sa bopp sa nga rey sa bopp lu yàlla bëgg rek loolu yombut de a tasawuf woo moom inqitaaun mooy dog anil xalqi bàyyi mbindee fi wattisaalun ak jokkoo bel xaq ci yàlla yow sa xol benn mbindee fi amul ci cër yàlla rek fa am cër loolu tasawuf a tasawuf woo moom al inqiyaadu mooy xamatul xaq jëm ci yàlla nga xamatul ci jëm ci yàlla maanaam lu yàlla tëral rek noonu la amul looy critique yow a tasawuf woo moom imtisaalu amri mooy topp ndigal wajtinaabu nahi ak bàyyi tere fi zahiri ci lu feeñ wal baatin ak ci lu nëbbu min xaysu yarda ni ko yàlla gërëmee laa min xaysu sarda waaye wax mënoo ko gërëmee tasawuf mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu comme nu ko yàlla gërëmee waaye pas yow ni nga ko gërëmee wala moo gën a rafet firi yi te firi yi yëpp boo ko xoolee dafay dellu sidqu tawajjuh ilallah dëgg-dëgg jublu yàlla a tasawuf mu asabaatu mooy saxalal amaali xasana si jëfi rafet yi a tasawuf fi laqiqati ci dëgg-dëgg tariqatun ak yoon la fi ibaadati si jaamu yàlla yaqsudu dana jublu bihaa si moom safaawu nafsi sellal bakkan comme li i'tikaaf yoonu jaamu yàlla boo xam ni boo ci jaaree dana sellal sa bakkan xoolal li i'tikaaf farata yi yàlla santaane ko ba pare waaye ci naafile yi ci nga am mu indi laa yeneen naafile yoo xam ne dafay sellal sa bakkan nga di ko def i'tikaaf pour sellal bakkan la tasawuf loo rek la fayn kaanat bu nekkee haadi tariqatu bi la yoon muwaafiqatan di dëppoog li sariñeel sariya fayi moom saxihatun lu wér la wayn xaalafatu buuteeg sariya fayi moom marfuudatun luñ bañ la bokkuti tasawuf yoon woowu ngay jaamoo yàlla bu dee dëppoo naa sariya loolu lu wér la
si tasawuf la bokk bu dee dëppoowut ak sharia luñ dàq la lii rek mooy tasawuf haadi taarif fir yi kama taraw na comme ni ngeen ko gisee muxtalifatun aji wutee la fil kalimaat yi ci ay baat wal alfaaz yi ak niñ ko tuddee waaye muttaxidatun aji bennoo la fil maana ci maana wal marma ak lay maana ba joxe wa taani dana namm kullaa lépp sidqu tawajjuhi dëgg-dëgg jublu ilallaahi jëm ci yàlla baat yi yëpp mooy jublu yàlla dëgg-dëgg jublu yàlla loolu rek la waaw même bu firi yi wutee firi yi am na foo leen dajale mooy dëgg-dëgg jublu yàlla ndax kenn war naa critique tasawuf ci ay firi yoo xam ni du benn déedéet yaqul muy wax Cheikh Mouhamed Zaki Ibrahim nee na am ixtilaafa waaye wutee gi fi taarifi tasawuf ci xamle tasawuf foofu moom raajoon aju dellu la ila manazili rijaali jëm ci wàccuwaayu góor yi fii maariji suluk ci yooni soobu gi ñu soobu ci yàlla ku nekk ragal yàlla ga nga ànd ak la la ci yàlla xamal la nga yëg noonu rek nga melalee tasawuf fekk yow loolu mooy sa yëg-yëg waaye dàqoo yëg-yëgu keneen fa kullu waahidin kenn ku nekk minum si ñoom tarjama firi na ixsaas woo yëg-yëgam fii maqaam yi ci maqaamam rek ne lii mooy tasawuf wuta firéem moomu laa yuaaridu du wuuteeg abadan ba faw maqaama siwaahu maqaama keneen ku dul moom feneen xaqiqat nag dëgg-dëgg mbir mi waaxidatun benn la waaye yëg-yëg yi du benn fa yemam kal bustaani comme tool aljaami bi dajale xeetu garab gu ne kullu saalikin képp ku sóobu waqafa taxaw na taxta sajaratin ci ron garab minu ci moom fa wasafa mu melal garab googu walam yaqul te waxul innoona moom lay si nekkut bil bustaani si tool bi sajarun garab si waa burul woowu dafa mel ni rek misaal mi dafa mel ni rek ay mbooloo yu nekk ci benn tool kon ku nekk la ngay yëg ci tool la nga gis ci garab yu rafet nga melal tool bi noonu ne tool bi nii la mel waaye waxoo ne tool bi garab gii rek moo fi nekk wala bug melokaan bii rek la am dégg noonu la mel ñoom ñëpp seen firi mi li muy tekki mooy tool bi rafet na mais ñi ñëpp kenn ku nekk la nga yëg noonu rek nga firee te soof ba nga ko firee ba pare li muy tekk mooy dëgg-dëgg jublu yàlla ak jox ko sa bopp ana muskila foofu wa mahma xtalafat lu mën a wutee a taarifaatu xam la yi fay naa nag moom taltaqi dana daje inda rutbatin ci ab daraja min tazaki si sellal wa taqwa ak ragal yàlla ay arabbaaniya yar al islaami kii ka jóg islaam ay a tasawuf seen fii yu wutee yëpp mooy daraja ju kawe la ci sellal sa bakkan ak ragal sa borom te loolu mooy nga nekk ka jóg yàlla maanaam nga jox sa bopp yàlla loolu rek mooy tasawuf ala tariqi hijrati nga sellal sa bopp ala tariqi hijrati si yoonu gàddaay lillaahi jëm ci yàlla booy gàddaay jëm ci yàlla nga nekk koo xam ni sa bakkan dara du ci am cër yow yàlla rek nga bëgg loolu rek mooy tasawuf fa firru daw leen lillaahi jëm ci yàlla inni naka man nazirun aji waare lakum nazirun aji waare la lakum ñeex leen mubiin bi aji leer minu ci loolu daw leen jëm ci yàlla maa ngi leen ci waar kon daw jëm ci yàlla yàlla ko santaane boo ko yàlla santaane nag suufiyanke yi ñoom loolu rek lañ def fexe seen gàkk-gàkk bakkan yi ñuy dindi ko parce que mënoo dugg ci péeb yàlla ba wala ngay daw jëm ci yàlla fekk yaa ngi ànd ak gàkk-gàkk bakkan loolu daw jëm ci seytaane la ñu indi ay yoon yoo xam ne nii lépp alquran ak sunna la buy dindi sa gàkk-gàkk bakkan yooyu buy rafetal sa jublu yàlla buy tax nga gën a bëgg yàlla gën cee xiir loolu rek mooy tasawuf yàlla nag daw la santaane jëm ci moom daw ñaari mbir a koy waral gis loo bëgg daw pour wuti ko ndax ragal ne boo sàgganee keneen njëkk la ci wala doo ci jot wala boo gis loo ragal daw pour mucc ci ñu bari nag ñoom dara lañ xamul ci yàlla moo tax bëgguñ ko safar dañuy wax rek waaye yàlla jarul leen dara toog di seetaan film moo leen gënal waxtu julli jot ñu dem julli ji toog di sos te xaste moo leen gënal téye seen bakkan bi yaakaar yàlla dañ xaste ñu jox leen alal rek moo leen gënal xamuñ dara ci yàlla kooku nan lay dawee di wut yàlla soo dawut nag ci xaal boobu
yàlla jël àddina rek soppi ko bu la soppee nag laa wax bu la bëgg dee am yiw dafa jël àddina rek ak say soppeek say xarit ak ñëpp soppi leen gaynde ak fitna ñuy daanu sa kaw rek di la musibaal di la fitnaal ba nga du amati yaakaar ci kenn soo baa nga daw jëm ci yàlla pour mucc ci ñoom yaakaar rek yàlla rek ngay wéedu soo demee nag ba jublu yàlla dëgg-dëgg jublu ba xam ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla ci nanga koo topp parce que amatoo kenn ci yaakaar xam-xam yooyu di yàlla wax ne ragal leen yàlla yàlla xamal leen ko commencé toq sa xol su boobaa nag ngay am mbëggeel ci yàlla mbëggeel goo xam ne nii xataa bu la nit ñi jublu woon loolu day mel ni zéro comme yow yaa ngi gën a daw jublu sa borom ndax li nga gis fàttaloo na la lépp wax naa ne jigéen si rek xaay yu bëggoon yusufa gis yusufa dagg seen loxo ya gisuñ lu mooy mbindeef ak taaru mbindeef yow su la yàlla wanee dara ci taaru gëm yàlla ak bëgg ko dootoo da nga fàtte lépp métti dootu la mën a métteeti naqar dootu la mën a naqareeti da nga jublu yàlla dëgg-dëgg jublu yàlla xaal bii may wax nag ay gént lay doon comme yow tànk yàlla mosul la ci loolu waaye bul ko weddi ndax luñ janoog la ci alxuraan ku bëgg mbindeef ba jeex te yàlla nee na ñi bëgg yàlla ñoo gën a tat mbëggeel ci yàlla naka lay nit taxawee moom ne ngeen ne dafay bëgg yàlla ba fàtte sa bopp fàtte sa njaboot ba doo yëgati sax lu lay lor ndax loolu mënul am na ko nit di wedde na ko jurit di wedde te mën a nangu mbindeef bu bëgg mbindeef ba jeex ci moom ba dagg boppam te yëgu ko fii rek la gaa yi bëgg yeggale ngay bañ ci doomu aadama qaala wax na inni nag man muhaajirun aji gàddaay la ilaa rabbi jëm sama borom sayahdini dana ma jubal Ibrahima wax na ne dana gàddaay jëm ci boromam kon gàddaay jëm ci yàlla lu mën a nekk la loolu rek la Sufyaan kii nekkee wa bi haadal maanaa ci bile maanaa tastatiu nga attan an tastayqina nga hóolu bi anna tasawuf ne tasawuf xat muuri sa jànkuwante ne ñoom moom fi'lan ci jëf fi ahdi nabi ci jamono yonent bi lii ñu la wax yëpp ne mooy firi tasawuf ak yeneen da ngay fekk ne saxaaba yi ñu ngi foofu yonent bi lii danoon dund ak ñeneen wa saxaabi yi daan nañ ko jëfee wa taabi ni daan nañ ko jëfee ma bandu ak la seen gannaaw maanaam meññitu lislaam mooy tasawuf fiq ci lislaam la bokk mais résultat bi la si fiq jox mooy nga jublu si yàlla di ko jaamu gu baax résultat boobu mooy tasawuf mooy tawxiid wéetal yàlla ak mu gën a lu ne léegi nag dem nañu bu bëgg changé wéetal yàlla jël bokkaale bëgg ko def wéetal yàlla ñii nga xam ne dañoo jël yàlla xam nga dafa am qaayida boo xam ne lu leer la mooy al aslu baqaawu ma kaana ala ma kaana xata yati dalil ala xilaafihi lii cosaan mooy leen lu nekk na meloon noonu lay des di mel ba tegtal am ne changement am na yàlla nekkoon fépp dara nekku foon ak moom tey am ñu ñëw ñu ne yàlla mu ngi ci kaw asamaan te toxu jëmm ci yàlla wàññeeku jëmm ci yàlla ñu ne yàlla mu ngi ci kaw asamaan toog ci kaw arasam toog foofu ñu ne loolu mooy tawxiid dégg nga waqad imtaaza ràññeeku na tasawuf masalan ci misaal bi daawati ci woote jëm ci yàlla wal jihaad ak jihaad ak sa bakkan wal xuluq ak jikko ju baax wa zikri ak tudd yàlla wal fikri ak xalaat ci yàlla wa zuhdi ak dëdd fil fuduuri ci caaxaanin lii lañuñ tasawuf ràññeeku wa kulluhaa te loolu lépp min mukawinaati taqwa muy bokk ci li nga xam ne ragal yàlla moo ko ëmb awi tazaki wala sellal sa bakkan moo ëmb yi wa bi hada ci lii yakun lay nekk a tasawuf mimma di bokk ci li nga xam ne jaa andi na bii ci moom al waxyu gi kon tasawuf lu yàlla wàccee ci yonent bi la ndax jikko yi rek mooy tasawuf ñoom ñëpp seen mbir nekkul lu may fexe ba labal la ci tudd yàlla jaamu yàlla wéetal yàlla bàyyi caaxaan yi nga xam ne moom la ñuy nekkee ba kenn du la mën a jënd ba ngay xas sa mbokki julit wa mimma nazara bokk na ci li nga xam ne wàccee na bii ci moom alquran wa mimma xasat bokk na li nga xam ne ñaax na ale ci moom sunnatu sunna tasawuf
sunna xiir na ci nit ñi alquran wàcc na ci ndax jikko yi kay mooy fees dell ci alquran ak sunna foofu moom maqaamul ihsaan mooy maqaama ihsaan gi fi rafet yàlla moo tax mu am relation ak gis xam nga yonent bi xam la ne lan mooy islaam tuddul ci gis yàlla tuddul ko ci bu ko defee am ay borom xam-xam yu ballu ay at yu bari ci islaam googu koor ñi gën koo yaatal indi ci ay arkaan ay farata lu ne yaatal ko ñu ne loolu fiq la iman am ñu ñëw ballu ci atti tuddee ko aqida pas-pas ihsaan nag ci lay borom xam-xamu tasawuf yi dox nga nangul ñële weddi ñi lan mooy ihsaan yonent ne an taabudallaa nga jaamu yàlla ka annaka ba mel ni yow taraahu yaa ngi koy gis ndax ñëpp loolu lañ mën a mel ci yàlla ka annaka taraa mais gis yàlla ala xaqiqati yi loolu mu xaalul lu jomb la ku ko wax sax yéeféer nga loolu la Cheikh Tidiane wax gis yàlla wala xam ko xam yàlla ci dëgg-dëgg mbiram loolu jomb na mais nga jege ko yëg ko ba mel ni yaa ngi koy gis fa la ñëpp yem foofu la ñëpp yem nañ fa yemee wutee rek waaye fa la ñëpp yem ba mel ni yaa ngi koy gis ndax yàlla mënoo fee nekk yàlla nekk fi nga taxaw fa la di gis yàlla kon boo taxawee si maqaama boo diyee rek ka annaka taraa nga mën a nekk nga mel ni yaa ngi koy gis fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak bu dee nekkoo di ko gis moom mu ngi lay gis allahu akbar boo fa nekkatul yow yàlla moom mu ngi fa foofu moom gis gi gisam la kon tasu ihsaan ñaari maqaama la benn nga nekk ci maqaama ubudiya ak jaamu waaye nag na nga ko teewlu bu mel ni yaa ngi janoog moom wala maqaama ñaareel bi yow nekkoo fa yow nekkoo di ko gis nga xam ne moom mu ngi lay gis foofu moom gis gi gisam la lan mooy an taabudallaaha ka annaka taraa ak fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak mu firiwaat ko ci beneen fii mooy saa su nekk na nga teewlu yàlla teewlu gu tat ba fàtti lépp loolu mooy jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis di toroxlul yàlla ci lépp looy def ak looy bàyyi rek lañ cee war a jaamu yàlla ndax loolu lañ la sant ba fàtti lépp ndax kuy gis yàlla xam ngeen ne dana fàtte mboolem taar yàlla gën a rafet lépp lëm gën a rafet nag moom yàlla mënul laa fàttaloo yàlla dàq lépp gën a neex lépp ndax xéwal moom fa la dajee ci moom la lépp ballee kon lan moo la war a mën a fàttaloo yàlla kon ku dem bay gis yàlla xam nga ne dana fàtte lépp yàlla rek mooy teew ci kanam loolu mooy ihsaan yow nag bu dee yaa ngi mel ni kooku yow war ngaa fàtte lépp bu dee mel nga ni kuy gis yàlla moomu mel nga ni waajooju war ngaa fàtte lépp wax naa léegi ne jigéen Zulaykha yi bañ gisee Yuusuf dañoo fàtte seen bopp fàtte seen métit bay dagg seen bopp deret ji tuuru te yëguñ ko loolu mooy fanaaw yàlla misaal na leen ko ci tasawuf bu yàgg ci alquran ihsaan googu mooy tasawuf fexe ba yéegee la ci yëg-yëg boobu yow nga mën a fàtte sa bopp fàtte sa yaay fàtte asamaan fàtte suuf fàtte lépp lépp ndax yëg yàlla bëgg ko te teewul nag nga xam ne yow jaam nga am ràññee jox jaam bi lim moom jox yàlla lim moom loolu mooy ihsaan moo tax xam-xami suufiyanke yëpp dafay dellu ci lu lay fàttaloo sa bopp léeg-léegi nit ki mën koo comprendre léeg-léegi du ko mën a comprendre daf lay delloo ci delloo amaanaat ila ahliha kóllëre yi delloo ko moom mu yàlla boo yeggul foofu
in lam takun taraahu fa innahu yaraaka am na ñaari fii mooy fa in lam takun boo nekkul taraahu di ko gis mooy yow yegg nga ci maqaama rafetal gaa waaye yow xamoo yow yëgutoo sa bopp yow kële mi ngi jaam ak yàlla mu ngi jaam yàlla waaye yëgul dara ci moom boppam ànd ak ne def na jamoo jox lépp yàlla waaye teewut ko farqu lu nekk mu wàccee ko wàcc waayam jaam bi di jaam yàlla di yàlla kii nag moom dafa nekku sax di gis kooku ne dañuy wax ne fa innahu yaraaka yàlla moom mu ngi lay gis yow kon foofu mu yàlla rek fi am gis kooku xeet la ci xeetu fanaaw jigéenu zare xaadaa nañ dagg kon ñi ngi jëf waaye yëguñ seen bopp ñoom ndax tatak teewlu giñ teewlu taar boobu kuy janoog taar yàlla yi mën na ko booleeg jëf mais yëgutu sax ne moom mooy jëf maqaama bu foor amaa ku ñaareel ki nag moom dafa mel ni gisul rek gis gi yëpp delloo na ko yàlla comme yow mu doon xalaat sa soppe wala sax sa noon ba sa xel mi nekkatut fi oto mën naa ñëw ak riiram ak dooleem ak ba nar laa fiir te doo ko yëg parce que jamono boobu nekkoo fa mbëggeel googu mbindeef di am ci mbëggeel mbindeef bay fàtte boppam gu ko raw la suuf yaa ngi am seen borom ba fàtte lépp su ko defee nag léeg-léegi ñuy wax loo xam ne nii doo ko attan fekk sellal yàlla ak ragal ko ci maqaama ihsaan rek lañ nekk wala boo fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak boo fekkee yow gisoo yàlla na nga jaamu yàlla ko xam ni dafa ragal yàlla bu njëkk bi mooy jaamu yàlla ku bëgg yàlla ku mel ni muy gis yàlla koo day fàtti lépp yàlla rek nekk ci kanamam bu dul loolu yow na nga mel ni ku ragal yàlla koo xam ni gisut buur bi waaye buur baa ngi koy gis te xam na ne buur bi borom doole la comme que gisoo buur bi mbëggeel gu la fàttaloo lépp mën nga koo ñàkk am ndax gisoo meloo ni nit kuy gis waaye nag da nga ragal kooku it da nga rafetal li ngay def ñaar yooyu mën nañ ko firi kon xam-xamu tasawuf ci liir lay dox ni nga xamee ne islam balul nañ ci att yu dul jeex ihsaan gi balul nañ ci att yoo xam ne lépp ci fii la jógee foofu maqaamul ihsaan mooy maqaamu ihsaan fi haasi sunna kama annahu comme ni nga xamee ne tasawuf maqaamu taqwa mooy maqaamu ragal yàlla wa tazkiya ak sell fi alquran ci alquran wal ihsaan ak rafetal fi lxadis ci xadis bu dee alquran taqwa tazakki sellal fa hal laka illa an yatazakka wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha dégg nga fa hal laka illa an tatazakka nga sell loolu rek lay Sufyaan ki wax seen lisaanu xaal mu naan fa hal laka illa an tatazakka ndax bëgg ngaa sell ma jubal la jëmale sa borom ba nga ragal ko ila rabbika waxul ila jannati ila rabbika fa taxsha ndax loolu la ñu yàlla sant kon tasawuf ci alquran mooy taqwa ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla ak tazakki ak sell tasawuf ci sunna mooy maqaama ihsaan ci xadis bi mooy maqaama rabbaaniya maqaama këjug yàlla koo xam dem na moom lépp yàlla ko gënal lu ne al islaam gi këjug lislaam yaqulu taala yàlla nga wax ne kunu nekk leen rabbaani ne di këjug yàlla mooy ñoo xam ne ni seen lépp luy gërëm loo yàlla la bi maa kuntum ci sabab si ngeen nekk taalamuuna di xam alkitaaba téere bi bi maa kuntum ak sabab si ngeen nekk tadrusuuna di jàng ngeen ba pare dégg bokku leen ak laa yafqahuuna kon yéen maa nekk rabbaani ne bokku leen ak ñi déggul aqul danaa ma baada hasa tawdix gannaaw leeral gi ne hunaaka ndax nekk na foofu man yu taalibu kuy sàkku bi taarifi tasawuf ci leeral tasawuf xamle tasawuf aw yastaskil wala muy lëntu indoo fu moom taadudu taarif yi lii mu xamle yi ndax gannaaw lii lépp xamle gi nga xamle tasawuf ay xamle yu bëri ndax dana lënt ci kenn ndax am na ku bëgg te beneen leneen ñu xamal ko lan mooy tasawuf allahumma yow bur yàlla déedéet illaa an yakun muy mu nekk mi man si ñi nga xam ne laa yafqahuuna dégguñ ñu déggu rek ñooy waxaat lan mooy tasawuf waaye lii moom leer na wali ñeel na ma suwaalum laaj baax du gannaaw wa kayfa yunkiru naka lay weddee àqilun ko am xel xaqiqatan dëgg-dëgg boo xam ne ñu waajuha mu ngi jàkkaarloog moom kulli min bépp bis ku am xel nan lay weddee li mu jàkkaarloog saa su nekk
fa tasawuf allazi moo ne nga xam ne yu xaaribunu yéen a ngi geer ak moom yow mi yéen bis bu nekk wa suufiyanki allazi moo ñi nga xam ne yahzimunhum danañ leen not yow mi yéen bis bu nekk saa su nekk yéen a ngi geer ak tasawuf saa su nekk suufiyanki di leen not ci ay lay yu wóor ngeen dem ba amutu lu ngeen teg soo paree yaquluna ñuy wax naan ma taarifu lan mooy xam ne tasawuf aw man hum wala ñen ñuy suufiyanki subhanallah ki nga xam ne saa su nekk moo leen not ci ay lay yu wóor di la làqatuloo ñemewo jàkkaarloog moom ay layam jub lool yow say lay dëng lool te saa su nekk nga naan ñii ñooy ñan suufiyanke ñoo ñan wala lan mooy suuf ndax nit war naa laaj ci loo xam ne saa su nekk mu jàkkaarloog moom xam naa xamut yow koy suufiyanke yaa ngi nii nga gis le comme kay tasawuf xam na إن أريد إلى الإسلام ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته